mu ngi gën a jamono le 16 août 1914 fële ci njaareem sëriñ Abdul Ahad Mbacke di leer ci Cheikhuna Ahmadal Khadim ak soxna Mariama Jaxate sëriñ Abdul Ahad Mbacke ginnaaw bi mu jaaree fi magam yépp jaar ci sëriñ Daam Abdourahman Lo njàngam ba yeggaleem njàngamit moo nekk ñetteelu xalifa Cheikhuna Ahmadal Khadim wutu fa magam ju baax ja di sëriñ Mouhamadul Fadel 1968 sëriñ Abdul Ahad it liggéey bu am solo fii fi Touba ñu tàmbalee ko ci yokkub jumaa ji nga xam ne def na ci lu mat 1 milliard 500 francs CFA te jëloon ay marocain waaye it def gi mu def ci dëkk bi ay forage yu baree bari ñu mën caa tudd Aynu Rahmati waaye yemul foofu sëriñ Abdul Ahad Mbacke defar it fii nga xamante mooy daare Kamil ñu di ko jox wax bibliothèque Cheikhul Khadim mu mën a jël ba 170 000 livres wala 170 000 xasida te it yemul foofu mu daal di wéyal liggéeyam moom Cheikh Abdul Ahad Mbacke daal di def kër gi nga xamante moom lañ tuddee résidence Cheikhul Khadim muy kër Serigne Touba mu def ci lu ëpp 500 millions sëriñ Abdul Ahad Mbacke it daal di taxawaay dëgg gaynde ci di dëkk bii di Touba te mooy fexe ba li ba waajuram bu baax wa bëggoon te mooy lépp lu bon sori Touba mu taxaw ci taxawaay ba am solo indi fi gendarmerie waaye it taxaw ci ba nga xamante ni dëkk bi kenn dootu fi tux kenn du fi naan waaye it kenn du fi jaay sëriñ Abdul Ahad Mbacke it yemul foofu mu taxawaay bu mat sëkk ci njàngale ci sanc ay dëkk di tarbiyewe kéem ni nga xamante ni noonu ko waajur mu baax la doon defee sëriñ Abdul Ahad Mbacke mu ngi fi génn jamono le 19 juin 1989 Touba Belel denc ko fii ci Touba ci daare Kamil